aoudu billahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaani rahim salawatullahi wasalaamu aleyhi mbokk yi ñu ngi fii ci info réew mi ci jotaay yi nga xamante ni incha allahu rabbi danañ ko am ak yéen ren ci koor gi ñu duppee ko caravane du ramadan en ligne bi mooy 17e édition bi nga xam ne at mu jot daa nañu wër quartier yi jàkkee jumaa yi yëpp suñu mbokki daara yi jàngalante ñoom li ñu jot a xamal ko su néew ci diine waaye tamit dimbalante jàppalante ak ñoom ren nag xam naa ne nii yàlla indi pandémie bi te ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla yëkkati ko ci àdduna bi yëpp ñuy dénkat sunu mbokk yi mboolem ñu ñuy seetaan ci réew mi ak biti réew ñu sàmmonteeg li docteur yi fajkat yi di wax ci moytu ak cet te it ñuy sàlloo di saraxe maanaam ak ñaan maanaam di dimbalee ak ñaan waaw koor gi nag loo gis dafa am tànneef élage Amar dañu ne nit ñëpp rasulullah ci gën mooy sang nit ñëpp barab yëpp Makka mooy tànneef bi inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazii bi Bakkata daal di ni bis yëpp ajjuma mooy sangu bis yi ajjuma mooy sangu bis yi waaye nag weeri koor mooy sang bi moo tax dara yemul kon nag ñu ngi nii di tàmbale ci weeru koor sang weeri koor yi ci sang weeri di weeru koor ci caravane du ramadan en ligne ren incha allah rabbi moom la ñuy def ak sunu bokk yi ci àdduna yëpp ngir xat-xat yi am ndax daje yi dañ koy tere ndax bokk na ci li ko mën a propager te lépp lu ko mën a propager la ci charia santaane te lépp dëppoo xam-xam ak kër docteur mooy ñu bañ a daje mbooloo ak daje bu mu mën a doon te ñaan suñu borom sax mu teggi ko ci nu mu gën a gaawee te it soñ ñëpp koor yëpp de daana am solo waaye rawatina koor gi kooru corona la ñu nekk Omar kooru corona la ñu nekk kooru corona nag lu ci way mën a dimbali na ko def ndaxte li gën ci li ñuy def ci weeru koor yi mooy ci dimbali rawatina jox nit lu mu mën a jëfandikoo ci ñi ko yàlla man loo koor gi nag sunu borom dafay wax ci Alxuraan ci sootu Raad ya laaj boo demee yéen dongo daara yi yaakaar naa ci ay 39 ci sootu Raad yàlla danaan bismillahi rahmaani rahiim yamhu llahu ma yasaa wa yusbit wa indahu ummul kitab yàlla yorul bic crayon la yore ak gom lu ko neex bind ba mu neex ko mu far ko yàlla day bind di effacé elage yamhu llahu ma yasaa wa yusbit wa indahu ummul kitab lu ma neex bind ba mu neex ma tufal leneen ci kawam ci man la dogal yëpp nekk dara génn ko mun ko diggaay boobu waaw Omar moo tax ñaare yàlla lu ko neex def ndax amul ko muy rendre compte ñaan yàlla du bind ci fukk rek ci juróom yàlla ëpp na foofu yàlla faalu li ma yurit la lu ma neex def lu ko neex def imaamu Buxaari ñu gën a mag ci wàllu ahadis wax na ci téeréem bu mag boobee nga xamante ni ci wàllu hadis moo ci gën a wér ci sunna ci waxi boroom xam-xam yi yëpp nee nañu am na kenn ko rayoon 99 bakkan xelam nekk ci tuub mu dem ci sëriñ ñu ko dama bëgg a tuub waaye li mu def daa rëy ndax bakkan ni mu toll rey naa ci 99 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ma bëgg a tuub kooku ni ko waxuma la juróom-ñeent waaye benn bakkan rek ñu ko daal di yàlla du la jéggal mu daal di ko faf mu daal ko kon naa ginnaaw yàlla du ma jéggal naa la ci fas boole muy téeméer mu rey téeméeri bakkan tëdd mënta tëdd daal di ñuy tegtal ko benn borom xam-xam ci barab mu dem fa fekk ko fa ni ko man kat lu bon ne def naa ko waaye bokk na ci li ci gën a ñaaw te gën ci bon mooy dama daan rey ay bakkan te it li ma xam ci li ma rey mooy mat na 99 waaye li ma gën a tiital ka ma fekk ci daaraam ak jàkkaam ak jumaa ak i dongaam man ko demee tuub mu muslu ci man ma boole ko ca kooku tiital na ma trop borom xam-xam booba ni ko ànd ak loolu lépp
yàlla mën na laa jéggal. Buxaari moo ko nettali mu ngi ci Saxiixul Buxaari mu ne ko nu may def mu ne ko fa nga daan tooñe yàlla di fa rayaay bakkan ngay jugee foofu dem ci barab boo musta mooy yàlla musoo fa defee aw ñawteef nga jaamu fa yàlla mi ngi mel ni ku ko doon defee Ndakaaru ñu ne ko jugeel Ndakaaru ñëw Cees mu ñëw ba jam ñaajo faatu bi mu faatoo jam ñaajo malaaka ya jugee sawara ñëw di ko jël si pour yóbbu ko fa ya jugee àjjana di ko jël si ngir yóbbu ko àjjana ñaari malaaka moom bu ñu biijoo malaaka rek leen di àtte yàlla yabal beneen malaaka mu àtte leen kat bu fekkente ni fa mu jugee moo gën a jege ñu bàyyi ko yéen ngeen yóbbu ko sawara Omar wala a'uuzu billah bu fekkee fa mu jëm nag moo gën a jege ngir toppi yàlla génn ci tooñ gépp moo gën a jege ñu bàyyi ko ñu jugee àjjana yóbbu ko àjjana ñu natt ndax xam nga diggante Dakar ak Thiès 70 kilomètres la waaye bi ñu nattee xam nga 70 divisé par 2 35 la bi ñu nattee Thiès gën na koo jege 50 centimètres maanaam 35 kilomètres yu teg 50 centimètres ñu bàyyi ko malaaka yi jugee àjjana yóbbu ko àjjana yàlla nga ko moo tax jaam yi nañ leen bàyyi ak seen borom loolu li ma ci bëgg a jàngale mooy bakkaar bu waay def. jàpp ne yàlla du ko jéggal yàlla man jéggale na bu kopp ndax moo waxoon yonent bi ci Alxuraan qul yaa ibaadiya allaziina asrafu alaa anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi inna llaaha yaghfiru zunuuba jamii'an innahu huwal ghafuuru rahiim waxal sama jaam ñu tooñ seen bopp lool ba jàpp ne du ma leen jéggal bàkkaar boo jàpp ne yàlla du ko jéggale na bu kopp xool ko ku rey téeméeri bakkan te yàlla yóbbu ko àjjana te jaamu yàlla benn bis tuub rek la def kon koor gi li muy wane ni mooy gëleemu tukkal la luñ ci sëf ci lu baax attan na ko lu ñu sëppi ko ci lu bon attan na ko nañu jéggalu te tamu sell rek kon képp ku déglu info réew mi jàpp ne weeru tuub ñëw na ak bàkkaar bu nit mën a def yàlla ëpp na foofu nañ ko tuub tamu sell rek ndax weeru tuub la weeru njéggal la weeru njot la ci sawata bàkkaar yi bari na waaw waaye nag yàlla yatte kon bu ko defee kon weer la woo xamante ni xéewal li ci yàlla def xel mënu ko takk di root waaye sa xéewal yi li ci ëpp mooy njéggal moo tax gis nga mbooleem jaami yàlla yi fam la yóbbu mooy ragal yàlla bu la yóbbul ci ragal yàlla rek amul ci yow njariñ te ragal yàlla fam la yóbbu mooy lu dul noonu doo ko wax lu dul noonu doo ko def fu dul noonu doo fa dem lu dul noonu doo ko laal Omar lii rek lay jaam yàlla jub kon mboolem ñu topp jotaay bi ci caravane 17e édition bi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu gën koo fekkee te ñaan jàmm ci réew mi ñaan ko ci al ummul islami yi bépp ñaan ko ci adduna bépp te nattu bii tegu suñu kaw di mbas mi yàlla na ko yàlla teg ci lu ma gën a gaawee te dara gën cee gaaw de saraxe di dimbalee ci weeru koor wii ndax néew ju doole yi bari nañu te fi ñu daan gisee seen bopp ci weeru koor yi moo ci jàkkee jumaa yi léegi nag jàkkee jumaa yi tëj ñu leen wala ña fay nekk bareetul maanaam ñay jiite ak ñay taxaw barab ya ba tax na néew ju doole fa lañ daan dem di ndogu moo tax ñaari timis bu musaana jot ci réew mi jàkk yëpp day fees ngir néew ju doole dem di ndogu te mënatuñ ko kon dimbali lu mu gën a wàcc moo gën lu mu gën a wàcc rek moo gën kon kuy déglu info Rewmi rek na bàyyi leen xel képp ku nekk ak ay dëkkandoo ak i bokk bàyyi leen xel ci lépp loo leen mën a jàppale nga jàppale leen ko parce que weer wi weeram la waaye tolluwaay yi ñu tolluwaay yu métti la waaw mooy kooru corona yàlla bu mu amat ay siècle amul waaw lii kenn mësu ko fekkee sax faf ci taarix kooru corona koor gu mel nii ñoo tax yàlla ñu yàlla dolli sutura defal ko réew mi defal ko réew yëpp. comme sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah. tur bi naka la. maam Cheikh. waaw maam Cheikh ñu ngi lay bëggee bu baax maam Cheikh tey boo amoon laaj boo xam ne bëgg nga ko laaj ci sa diine di ko laaj oustaz lan ngay laaj. waaw bëggoon naa xam daal maanaam gel yi ñuy laal nii muy dugg sa biir yaram day yàqu koor wala du yàqu koor parce que dañ ne dara waru dugg sa yaram te gel da nga koy laal après par la suite mu dugg sa yaram affaire yooyu seey est-ce que loolu dina yàqu koor waaw loolu daal bëggoon naa kaa xam. oustaz na la tontu. am na mbokkum jullit mu laaj ni ndax gel raxasoo gi ñu koy raxasoo ndax day yàq koor wala yàqul koor
lépp lu aaji ci gel di yàqul koor ndax koor li koy yàq mooy nga lekk wala nga naan wala nga ànd ak sa soxna wala soxna sa ànd ak borom këram ci bëccëgu weeru koor looloo ko yàq waaye gel yi yàqul koor waaw baax na sax ñu koy jëfandikoo ndax danañu waggar ndax yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu xuzu xisrakum yéen ñi gëm ngeen ma jël leen seen i devant di bokk na ci kon ñu ñëpp nañuy faral di bàyyi xel gel tey jël bu baax ba nag wax dëgg yàlla ak saabu tey raxasu bu set tey takk masque nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.